mbokk yi ñu ngi leen di nuyu am mbégte fekk ak yéen ci BAS ñu koy faral di defee tey ñu am jotaayu ndaanaan jotaayu garmi dalal ci ndaanaan bu mag boo xam ne kenn du ko laam-laamee ci biir Sénégal waaye andi ceeg xalam bu mag boo xam ne xalamkat boo xam ne yàgg nañ koo gis ci programme mu koy joobe ak façon xalam bi nga xam ne moom lay def muy traditionnel jaar yoon waaye mu feggoog ndaanaan muy Soxna Diarra kon ñi nga xam ne ñoo am noppi garmi tey dinañ dundu bànneex ak féex ndax ki ñu dalal moom moo toll noonu Soxna Diarra maa ngi lay nuyu. nuyu yow mi fekk ci plateau bi nga nekk ku baax nekk nitu kese bi mu ñëwee nga dalal ñu yaatalal ñu sa kanam ñuy nuyu nag ñi niy seetaan waa Sénégal suñuy fans suñuy soppe suñuy am di jàmm ku ci nekk ñu fekk la fa nga toog ne la jàbbu loxo di la baalu àq bu baax di wax ne tey nag ñi ngi fii du ngeen dégg mbaat dégg mbëfër dégg njolli dégg octave rek. Soxna Diarra bëgg nañ bala ñoo door nga waxtaan tuuti ak ñun su ko defee premier morceau bi ñuy may ak ki ñu ciy àndal ndax sa sëriñ bu baax ba ngay ibbee foo mën a toll waaye laataa ñu dugg ci loolu nga fàttali ñu moom Soxna Diarra fan la dooree ci way kan moo ko nàmpatal ci way ba tey mu doon li mu doon. waat ci Seydina Mohamed sangub sang yi Soxna Diarra nekk benn yaay faal bu xeebu rek boo xamante ne nii tubaarkàlla macha allah taalibe la juddoo Njaareem yaroo gaawaan waaye defee carrière am fii ci Sénégal Dakar tubaarkàlla macha allah defee fi sama lépp nag amee fi samay fans amee fi samay soppe amee fi ñi ma bëgg ak ñi nga xamante ne ñoo may déglu di ma bàyyi xel Soxna Diarra yaay faal la rek. wax nañu Soxna Diarra fi mu dooree Dakar la doolee donte Diourbel nga juddoo waaye lépp Dakar la dooree. soo juddoo fekk sa yaay di def li muy def yàlla nay lu baax da ngay daal di jaar ci tànkam fekk si ko ci loolu sant nañ yàlla nag bi nu juddoo fekk sunu waajur yi nekk ci li nga xamante ne loolu la géwél doomi buur géwél di def loolu lay doxee loolu lay waxee ah nampatal ñu ci nag ma daal di màgg rek daal ne xaaral ma jël li sama yaay doon def sama yaay daal di may bàyyi yekk bi nag daal di ma ko yekkal te ni ma ko yekkale nag tubaarkàlla macha allah biram ko dundee la dara foroxu ci xajamut. kon naka la dooree da nga daan ànd ak moom ci tuur yi da nga daan ànd ak moom ci ngénte yi naka nga ànd ak suñu wayjur ba tey Soxna Diarra mën li muy def loolu tarkalla. sama yaay doon na wax naan bi mu nekkee xale xamoon naa ne sama doom yëpp moom man kese maa ciy way. ndeysaan man kese la ci yàlla def ma nekk ci public bi di way. ñi ci des ñëpp kenn wayu ci. parce que man la doon boot maa doon ànd ak moom ci xew yi muy way ci ngénte yi ci céet yi ci lépp nag ah bi ma màggee nag dama ko ne nag toogal ma jël lenge yi waaye bu ma jëlee lenge yi ah ma tàllal ko loxo yi rek mu ñaanal ma. ñuy ñaan moom tamit mu dese barke bi. léegi nag Soxna Diarra fi ngay dooree moom mooy sa kiiraay fi ngay dooree moom mooy sa buntu. fi ngay dooree kook nga yaakaar naka ngay wax fans yi nga xam ne ñoom ñoo lay déglu. billaay maa la ñaaw na maa la gën ñaaw na maa la sama yaay booy wax ju ñaaw la. lu waay am nawle ko ko bëggale ko ko laaw buur bi loolu buur yàlla noppi naay yàlla aji footu mbuur dangay foot ba mu fendi mu taw ci kawam yéemu leen buur yàlla gën a gaaw man da dama lay woo wax ju neex la
Ibrahima Fall jóg naan ko maa mën a dem Ndar mu naan ko Sidi Ibrahima Fall dellu toog doo mën a dem Ndar sopp maam Cerno Ibrahim ndaamal daaru borom bay teeg maqaama borom doom bay baadiya borom raag bu sori ba waaj na ma ngay dem Ndar suñu bokkee benn baay nga naan ma maa la gën ñaaw ñu bokk benn yaay nga naan ma maa la gën ñaaw wallaay deret yeenu boole la ma la gënee tuuti la ndeysaan laay lay la billaay man dama lay way yaa ka doon lu mbaax Cerno mooy sama deret yeele yëngaloo mala sama yaay booy jëf ju ñaaw laay nga ibbee maa la gën ñaaw na ñoo bokk benn yaay nga ne maa la gën ñaaw na mu mel ni biir way wi am nga loo ciy jàngale bi ñu demee ba ci biir way ba nga way ci maam Cerno mi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa yebaloon Ndar naka nga mën a boolee yooyu noonu ci benn biir way mu nekk way woo xam ne ku ko déglu xam ne dégg na lu neex. bu déglewul yeetewul nekkatul way ay naxaate la wallaay ndeysaan. te léegi Sénégal kenn mënu leen a nax ci ay way dëgg la parce que xam nañ mbaar xam nañ njolli xam nañ octave xam nañ bërët way maa la dafa ñaaw maa la gën ñaaw na parce que nit koo gis rek war nga ko def comme sa bopp dëgg la ni nga koy defee comme sa bopp mooy oyof nekk baay faal bu nekkee góor yàlla nga bu nekkee yaay faal nga nekk yaay faal boole ñi nga jur ak ñi nga jurut ñëpp nga def leen seen bopp parce que soo obligé ne yaa doon artiste rek da ngay nangoo uuf ñëpp dëgg la ku nangoo uuf ñëpp nag da ngay muñ ta yaatu dëgg la loolu moo tax ma indi maa la ñaaw na ji te léegi maa la gën ji dafa bari maa la gën dafa te bari kenn gënul kenn pourtant wallaay dëgg la kaas yee wuute waaye ku xëy da ngay guux ku xëy ngay guux ku xëy rek di nga guux kaas Dëgg la. di nga jël kaas naan Dëgg la. yaa xam ndox mu sedd nga ca def yaa xam café nga ca def yaa xam loo ca def dëgg la mais yàlla maye na dëgg la li mu maye nag dafa am ñu bàddel am ñoo xam ne danaan leen fii ngeen di yem dëgg la ndax bu lépp dikkandoo du baax dëgg naa dëgg kon yàlla baax na mu ngi noonu jàngale bu am solo la def ci biir waay wi soxna Jaara mën nanoo xam dafa am groupe boo xam ne dafa nekk sa ginnaaw da nga am manager boo xam ne moom lay manager da nga am staff boo xam ne aussi ñoom ñooy dox ci yow naka la milieu showbiz bi ngay yëngu demee naka nga ciy mel yow tolluwaay bi nga xam ne mun nga ci am ndeysaan metti na mettiwut mais ci jigéen la gën a metti dëgg la rawatina jigéen ju doylu ndeysaan rawatina jigéen ju gëm yàlla dafay metti ci yow tey nga xool ma da nga naan soxna Jaara talent bi nekk ci moom lan moo tax nit ñi xamuñu ko dëgg la soxna Jaara ak ni mu waye mën a wayee ak ni ko nit ñi bëggee lan moo tax feeñul ci télé yi wala demul ci rajo yi pourtant télé yëpp wër na ko rajo yëpp wër na ko mais dafa jotagul bu jotee day yomb dëgg la beneen bi ci topp mooy que ni tey nga jël manager te ko ci sa wet te du la defal dara du la lijjantil programme du la yóbbu ci télé du la lijjantil nga tukki du la lijjantil lenn yow miy jigéen da ngay obligé nga defal ko sa bopp ndax boo ko defalee sa bopp loo am jël parce que liggéey boobu dafa yomb torop liggéeyu toog ma lijjanti programme dem séeji ko nga ñëw desul lu dul yor saak nga war a ñëw ŋàbbal ma saak su desee séddale nga séddaleel ma loolu dafa yomb loolu du liggéeyu manager boo ko déggee mooy day dem lijjantil maam Jaara programme day dem lijjanti fu xew mi am ma dem way ji ko day dem lijjanti man damay toog waxaale rek lañ ciy am ñoom kaay way rek laay am man solu ñëw way loolu man mooy ruuru waykat bi manager nag lépp la ëmb moom mooy xool ndax di nga sol dàll bu baax mooy xool ndax sol nga yére bu baax moom mooy xool ndax ni nga ñëwee ndax di nga way normal wala doo way normal fii say nawlee fi nekk lii nga war a wax lii nga war a wax ñëpp a ngi lay déglu loolu mooy ruuru manager dëgg la mais loolu amatul léegi bareetut dëgg la kon su ma la déggee yow am da ngaa tëj bunt yi wala ku ñëw baax na tëjuma bunt yi de ubbi naa bunt yëpp ku ñëw te bëgg ñu liggéey dañuy liggéey waaye ci kaw liggéey bi nga xamante ne boobu la aar bi soxla li nga xam ne man loolu laay liggéey boobu laa soxla man même manager mën naa toog ci ruq bi te dina manager de pourtant dëgg la mën na toog ne te li mu war a lijjanti da koy lijjanti li mu war a def da koy def te moom turu artiste am rek la bëgg mu jóg te turu dina jóg dëgg la loolu sax ci manager la bokk benn label mus laa woo déedéet musoo jug yow tamit dem démarché benn label déedéet ndax lan waaw su jotee man du ma dem ci label yi ñooy ñëw ci man dëgg la déggoo ma de dégg naa la kay mën naa koo bëgg pour label jël ma wala ma bëgg ko pour dem ci télé yi ñu proposel ma la nga bañ mais su jotee far force yow da ngay ñëw ci man
moo tax ma ne la saa su nekk doomu aadama bi war nay xool di xalaat lu ñëwagul ndax bis a ngi ci bisi te bu ñëwee da ngay bëgg a jot ci loolu yow est-ce que dina la yomb fi mu ne bis bu ma tolloon fi ma bëgg a toll egg fa soo ñëwee dama lay ubbil buntu yi parce que damay xam ne jaaroon naa fi te xeeboo ma woon dëgg la addinaa ngi noonu am na benn son boo xam ne single wala mi ngi ciy liggéey wala fan la toll ci carrière am Soxna Jaara day toog du bind yàlla moo ma may lool du ma bind ndax jànguma waaye su ma toogee léegi nii lu ma bëgg a way dama koy way kon maa la gën bi nga way nii bindoo ko déedéet su ma toogee lu ma bëgg a way dama koy way parce que loolu yàlla moo koy def ci nit don la boo xam ne yàlla moo la ko defal merci ba pare nag sama borom xalam bi bu ma dendee moom day yee samay jinne moom lu mu xalam rek damay way dëgg la waaw dëgg la mu ngi noonu def nee nga am nga ñaari single lan nga ci woyoon ndeysaan gëm naa ne boo dee diisoo waay doo xala juumoo te doo réer xalaat su ma yëgoon fañ koy waxee day weesoo ndeysaan nga nekk ak sa yaay ci biir kër gi danga war a diisoo mooy yoon nga nekk ak sa baay ci biir kër gi danga war a diisoo mooy yoon xalaat bu ma yëgoon fañ koy waxee day weesoo ki la yàlla booleel bi lay dëkkandoo yi ci biir koñ bi danga war a diisoo ñoom mooy yoon ngay sëy ci biir kër gi danga war a diisoo mooy yoon goro bi ci biir kër gi danga war a diisoo mooy yoon xalaat su ma yëgoon fañ koy waxee day weesoo ndeysaan ngala dañu diisoo di waxtaan nañu diisoo waxtaan a yorum réew soo dee diisoo doo juum te doo réer man na laa indil ma it ba jaan dem nga topp jawati doy door loolu amul solo Sénégal boo bëggee yorum réew dangay waxtaan ci dajale ay looloo yorum réew ku ci sama mel ni yaay jaata deel ak Malick deel a njaay Demba Sambe Malick njaay di xuraji mi ngi mel naan bi te góori laadum njaay toj na bopp maara gën fukk na bopp borom ba jëmbul su ma lay di la woo sama yaay yaa ngi diisoo njaay man nekk ak sa yaay ci biir kër gi danga war a diisoo mooy yoon nga nekk ak sa baay ci biir kër gi danga war a diisoo mooy yoon bu ma yëgoon fañ koy waxee ndeysaan nga woy lu am solo muy actualité ndax mën nañ koo wax actualité boo nekkee ci biir kër gi da ngaa war a diisoo bu ñu nekkee nañuy waxtaan dëgg la kon actualité la ñu ci nuyu baax a baax a baax Baye Cheikh Diallo di ndaanaan international nekk animateur boo xam ne képp kuy def traditionnel sa xel day nekk ci moom ñu nuyu ko baax muy bàyyi Serigne Fallou taalibe Serigne Fallou mi ngi noonu muy nit ku baax su ma ko nuyoo sama xel dem sunu yaay Kina Lam ñu nuyu ko sargal ko baax a baax a baax a baax a baax Soxna Jaara way yi ngay way mu nekk traditionnel boo xam ne bu jaar yoon la est-ce que Soxna Jaara mi ngi ci am ay programme di wër àdduna wala mi ngi wër Sénégal yan façon programme la Soxna Jaara am boo déggee ma ne maa ngi diisoo nag diisoo dafa baax ci loo gis dëgg la njiitu réew sax balaa mën a yor réew il faut xolam nekk xol bu laab nekk baay ji seex tëddee njaaxaanaay mën a uuf ñëpp dëgg la bu uufee ñëpp rek di diisoog ñëpp muy ndaw ñi ak mag ñi ñëpp rek dana yor réew mi dina dajale ñëpp jiiti réew mi ak waaw premier ministre dana war a diisoo waaw day dajale ñëpp loo gis ci àddina diisoo la wallaay dëgg la soo dul waxtaan da ngay juum dëgg la te ñàkk a waxtaan wala nga yëg sa bopp bay la nga yëg succès
bu la taxee toog ne du ma wax kenn sama soxla wala du ma wax kenn sama problème maay dem ak sama jëmmi bopp jàppal ni un jour viendra bisa ngi ci bisi te di nga daanu dëgg naa dëgg mbër mu yàlla samp rek bis lay xaar pour mu war laa daaneel wallaay dëgg la kon diisoo ñu waxtaan tey sottantee xalaat te ñu waxante dëgg dëggay njëkk mooy mujj te lu dul dëgg du yàgg dëgg la yàlla dëgg la bëgg est-ce que Soxna Diarra am na benn boîte boo xam ne ma ngi fay bëggaleeg ay fansam non non man nag duggaguma boîte duggaguma boîte déedéet fans yi ñu ngi la koy demandé ndax tamit bari na lool waaye nag damaa am ay kilifa yoo xamante ne damay ànd ak ñoom te dafa am kilifa boo lu ci mel ni sama le 10 janvier bi may def nii mënoon naa koo yóbbu loolu foog ñu ñëw ci soo amee ay kilifa yoo xamante ne dañoo bokk ci tarixa yi dëgg la te bëgg la lool te bëgg a taxaw ci sa bis doo leen dugal foofu dëgg la dëgg naa dëgg ndax du la ñëpp ñoo la fa mën a fekk si dëgg la waaw am na ñoo xam ne boo leen ko waxee dañ naan man wax dëgg yàlla du ma dem foofu dëgg la waaye dinaa ñëw wala ma yónnee léegi nag say kilifa dañ laa bëgg di seetaan parce que lii day yee ay jinne dëgg la te ñoom lii lañ bëgg dëgg ñiy way lii lañ bëgg kilifa yi lii lañ bëgg dëgg la dañuy bëgg a toog déglu ay way bëgg a toog xam li kii di wax mooy lan kon doo leen yóbbu ci boîte di leen entrer ci boîte dëgg la su ma wootee boîte day fees dell day neex lool dëgg la waaye nag da nga koy defee ci gox bi nga dëkk dëgg la say kilifa fekk si la fa xam yow yaay kan bu subaa boo ko defee feneen baax na dëgg la mi ngi noonu borom noppi garmi yi nga xam ne ñoom ñooy déglu ak bàyyi xel tey di ngeen man di leer ci way Soxna Diarra nga fekk si fi kilifa gu baax muy Baye Amadou Camara yaa ngi dégg ay mbaaxam te géwél bu déggee xar baax loolu da koy faral di fësal tey soo ma doon wax ci góor goo nga xam ne mi ngi jaxaay di def lu baax muy Baye Amadou Camara lan nga may wax waaw góor googu nga xam ne mi ngi jaxaay di def lu baax ki démb sama nijaay Cheikh Seck maa ngi koy nuyu ndeysaan ya nga may sa Fatim Diome taw ndagg may sa ci dayaameen daf ma dee ne ma sama papa ji moom ma jox lii ndeysaan dëkk jaxaay nag ba pare yor jaxaay ndeysaan yiir waa jaxaay yërëm waa jaxaay dëgg la xamal ma ci lu bari jëm ji toog Abdou Mbaye mi nga xam ne yàlla moo ma booleeg moom démb ba léegi maa ngi këram wallaay ndeysaan man du ma dem kër kenn du ma fa fanaan benn kër rek laay dem ci Dakar muy kër Ndey Njaay ndeysaan mais yàlla moo ma booleeg jëm ji ndeysaan du man ak moom pour xalam moo ñu boole war a aar moo ñu boole dañoo war a ànd rek di ànd ndeysaan mais mu wax ma ci jëmm jooju lu baax lu bari ndeysaan ci yërmande gi ci dal gi ci tee gi ci yaatu gi ci uuf ñëpp ñu ngi lay ñaanal nag sa yen bi yàlla na oyof ndeysaan xalifa bu baax nga ndeysaan seex bu gën nga ndeysaan man nag maa ngi ñëw ndax gars yi nee nañ dañoo ñëw ñam man damaa ñëw ñam si wallaay te ndeysaan xam naa ne bu ma ñamee dinaa xam ne ñam naa ndax aalim nga wallaay yaay ndeysaan borom maami buur yi foo datal ñu dem mi ngi noonu waaye am góor yàlla gu baax gi bay am ni mu mel ren di noonu la meloon daaw sama gi siiw na lool doo mën a ñaaw ci réew mi waaw bayama dooni nga mer ren ji waaw waaw noonu nga meloon daaw sama gi siiw na lool
ndeysaan. Soxna Jaara nga way góor gu baax muy leeru jaxaay way ki nga xam ne moom moo dimbali jaxaay dimbali askanu Sénégal Abdou Mbaye xam na ci dara ndax barki dem moo njaay ci gàmm gi moom moo yoroon xalam gi xalam fi macha allah lu neex loo xam ne ñëpp a kontaan muy ki nit ku xam teraanga barki dem moo njaay laa doon ngénte samedi bi passé mu yónnee ma nag yónnee ma xar yónnee ma soble pomme de terre ak lu cay dem noonu la defal kon mi ngi noonu kon tamit mi ngi noonu mooy te nag la may wallaay ndeysaan mi ngi noonu kon mi ngi noonu kon xam naa ne laay dina yokk ba déwén kon la muy faral di wax tey fi nga nekk nii yaa laal baay am ba déwén nga xool. maa ngi waajaat pour def yeneen ndax ku ñemee dañ laa déy. wallaay ndeysaan. te nee naa leen soxna jaara day ñëw day yàgg rek waaye day ñëw. ndeysaan. bu ñëwee yàlla na doon sunu njiglaay. amiin waay. ñu bokk koog mboolem jullit buñ ko war a bokkal. amiin. parce que soo nekkee ci aar da ngay liggéey ngir say soppe. wallaay dëgg la. waaye boo nekkee ci aar sëñ Fallou nee na mbër ka la jàggi ruur. waaw. waaye nag ki ma jàggi ruur nag wax dëgg yàlla bu ma mayee fit ne ma joxoñal. fu ma joxoñ awale la fa rek demal. wallaay ndeysaan. damay daal di bëtt rek. dëgg la. ñaaj xam ne damay daal di dem. dëgg la. ñuy ñaan yàlla nag lépp lu ñu sumb rek. yàlla nañu ko yàlla tegal loxo. ñu bokk ko muy ay ngëneel ñu bokk ko mboolemu jullit. soxna jaara Sénégal la soxna jaara àddina la. dëgg la. mi ngi ñëw dafay woy nit ñi bëgg nañ ko bàyyi nañ ko xel. ku ñu may nuñ koy waxee nu mag ñi di wax naan ku ñu abal lan. fu la neex ngay jaar. waaw. kon jeex na. waaw mi ngi noonu fu la neex. surtout borom daaru bi nee na fu ma neex naa jaar. mi ngi garaawul. surtout borom daaru bi nee na waaw fu ko neex laa jaar. nga woy borom daaru surtout borom daaru bi bokk ci nga xam ne ñoom ñoo war a ñëw ci guddi gi ak ñan ñoo war a ñëwaat ci guddi gi. kulim juum. ndeysaan. mbaa doo matal. ndeysaan. waaye képp koo xam ne nit ku baax la rek. te yàlla boole maa jox di nga ñëw ci guddi gi. dëgg la. parce que ñoo am ci man yéene. ñooñu am ci man yéene nag comme dañoo am ci man yéene man it ma am fu ma toll ci ñoom koo boole ci sa bopp rek nga naan kaay wuyu ma. dëgg la. moo tax ma woo ci samay soppe. dëgg la. waaye surtout borom daaru bii. wallaay dootoo leen ko defa te mi ngi ñëw. ndax ku wax woo guddi gu mag wax musiciens yu mag wax ñi nga xam ne ñoo ngi si ginnaaw Abdou Mbaye maa nga. fan si club sopp Serigne Fallou mi ngi fi. ndeysaan. fan si club maam Jaara Ngom mi ngi fi Jaara Fallilu. ndeysaan. nekk ay groupe yu bari nag samay soppe ak samay fan si di ma ko tijjil. ndeysaan. jagleel ma ko ba pare ñoom ñu koy préparé kon yaakaar naa ne guddi gi defar na boppam ba pare. dëgg la. waaw dañuy ñaan yàlla yóbbu ñu fa kenn bañ a manqué. dara bañ ñoo jot. dëgg la. ñu war a jàkkaarloo nee naa leen guddi la ci guddi yi parce que boo nee guddi géwél yi rek woo nga képp ko sa nawle géwél. dëgg la. bàyyi woo kenn. dëgg la. ma ciy woo sama nawle yëpp. ndeysaan. nawle géwél yëpp maa ngi leen ciy woo parce que ñoom tamit dañ may béggee. ndeysaan. ay géwél lañu ay artistes lañ man lool mais ñoom dañ may béggee. dëgg la. maa ngi ciy woo sama seex bi nag Marème Thiam Babel moom mooy sama seex. Marème Thiam. waaw maa ngi ko ciy woo moom tamit tubaarkàlla macha allah daa takku ba dëgër ren. ndeysaan. daa takku ba dëgër te lu ngeen gis nee na moom la. ndeysaan. dëgg neexul. mi ngi noonu man sooy way sama xel day dem ci waykat yu bari ñu mel ni ndaanaan yoo xam ne ku ma ci lim rek ku ma ne kii nga may jox des na kan ngay roy ci wàllu way. waaw man nag ki may roy ci wàllu way mooy ajaratu Ndeye Marie Ndiaye Gawlo. ndeysaan. yal na ko yàlla yërëm. dama koy way lu bare parce que ci moom laa gën a jàngee way. ndeysaan. à part kooku Seck Diak. ndeysaan. ñoom tamit dama leen ci rendre hommage di ci woo Lamine Naar. Lamine Naar ndeysaan. Seck Diak tamit am na ay waa këram yoo xam ne maa ngi déggoo ak ñoom maa ngi jokkoo ak ñoom. ndeysaan. ñoom it xam naa dinaa dem ba seen kër fekk leen fa. ndeysaan. parce que nit bu la bonee ginnaaw liggéey bàyyi fi. ngay jariñu ci lam liggéey. da nga koy sant. wallaay dëgg la. boo santul yàlla doo sant doomu aadama. yaa gore. te Ndeye Marie Ndiaye way na bàyyi fi. wallaay mais ndeysaan. su ma wayee xel yëpp da koy daj. wallaay dëgg la. maa ngi nuyu maman Ndiku Cuun bërki démb rek la ma woo ne may xale bi lii lu mu doon. ndeysaan. sa TikTok laa dugg. kon loolu dafa jar a sant yàlla. dëgg la. boo royee nit ba ne moom laay roy ba am ci li nga am. dëgg la. ñu bari bëgg la ci. dëgg la. na nga ko waxal na nga ko wax ba ñëpp xam ko. dëgg la. loolu nag laay fésal le wallaay 10 ndeysaan. janvier rendre hommage Seck Diak képp koo xam ne fan sam nga wala soppe Seck Diak la te mosoo koo gis mosoo koo dégg woo naa la ci képp koo xam ne fan sam Ndeye Marie Ndiaye Gawlo nga te yaa ngi koy bégge te boo ma déggee mu jox lor baatam woo naa la ci woo naa ci ñëpp. dëgg la. ma bëgg muy nit ku baax koo xam ne ndaanaan la ci réew mi nekkoon manager Nogolo yàgg nekk yëngu ci showbiz kooku bëgg naa nga woo ko ci guddi gi nga xam ne fa leen jëm. doon taalibe Serigne Fallou rek doy na. dëgg la. moom su déggee li may wax nii dina xam ne Mame Diarra Ngom moo na ko. dëgg la. sëñ Fallou fu waayam nekk mu lonku la indi la. dëgg la. te góor mii dina ñëw ci man mii. dëgg la man Mame Bousso mii. wallaay ndeysaan. ndax waaye sëñ Fallou la te waaye sëñ Fallou laa. ndeysaan. te dégg naa nag loo jaayul ci parfum baaxul. wallaay ndeysaan. parfum yu neex yi ci réew mi yow yaa koy moo koy yëngal jaay de. dañuy ñëw après ci góor. mu ngi noonu boobu mooy suñu dernier morceau nga bëgg leen ci ak soppe yi nga xam ne ñoom ñoo doon bàyyi xel muy ci TikTok bi muy ci YouTube bi
muy Facebook ak fu mën a doon képp koo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel rek Mame Diarra nga ànd ak ñoom bëggeel leen bëggelaale soppe yi nga xam ne ñu ngi toog nii Alaaji Baye Lamine Niang moom mooy PDG bu BAS studio moom tamit nekk géer gu baax dañ koy woo ci guddi gi ndax waaw ku baax la moom mooy chéri Khady yaayu Khady doomi Khady kon mi ngi noonu bëggalante ko bàyyi Khady chéri Khady kon bëggalante ko ba mu neex ak Alaaji Youssou mi nga xam ne mi ngi jàkkaarloo ñun Njaay baayu Mam Jaara Njaay baayu Kumba Tayba Njaay yaa
di cin kumba bo takul njaboot gi dem bala fi yaay yaa di cin kumba yaay booy mbaa jàmm nga yendoo ndeysaan sama yaay kii de laay wayal demba sambe maalim jaay tey ma way la ñay wa jur na sow ma baawaan jal jali waay waay noonu tey ndaanaan yëpp bëgg nañ ndaanaan yëpp seen xol sedd na ndax ki ñu jàkkaar lool ci wàllu musique tooyal na xol yëpp ci wàllu way nga xam ne bu nee der yaram yëpp daw moom leen àndaloon muy Soxna Jaara ñu amoon mbégte am kontante fekk googu yow daanaka tey ñëpp bëgg nañ ci facette bi nga xam ne moom nga indi xel yëpp dem ndeysaan ci yu bëree bëri lan ngay tàggatoo. nuyu leen yéen ñi ma fekk ci télé bi ngeen nekk ñu yaatu ñu baax nekk ay góor yàlla waaye nuyu ki nga xam ne nag moom laa fi àndal muy Abdou Mbaye lu mu yéene boppam mu yéene ma ko di ku baax ku yàlla dara jaal waaye nag di sant koo xamante ne ni kenn la ci man muy sëtu maam Cerno bi nga xam ne mi ngi ci roq bi ñu koy woowee Abdou Khoudous Maram Balla bàyyi Serigne Fall borom ñaari bàyyi mbeeni nee naa la maa ngi gis ñaan gi te ñaan gaa ngi egsi yal na yàlla defal la jàmm te lafal la cat te yokk say xéewal rek laa lay ñaanal gudd fan wér nga mucc may nuyu nag sama yaay bëgg sama yaay fonk ko lool am fu ma ko teg lool xam ne li may daw moom rek moo tax ma di ko daw kenn taxul bërki dem dafa taxaw ne man yaay sama góor te di nga xam ne man mii maay góor gi tubaarkàlla macha allah sant sénégalais yëpp nag ñi may seetaan ñëpp di leen wax ne guddi gi la 10 janvier la numéro téléphone bi 77 la 504 66 69 77 504 66 69 rek nga daal di tàppee jot Maam Jaara Ngom dëgg du neex. Jaara Ngom yow mi nga xam ne am nga mariage am nga ngénte wala am nga tour wala nga bëgg ngaa bëggalante sa soppe woo ko mu ànd ak Abdou teg xalam gi teg ko defee bagage yi ñu waxtaanee ko bëggalante ndax defi baax si des fois jeeg woo ku mel ni Maam Jaara na ko kaay nga bàkkal ma sama jëkkër jàkkaaroo ak moom defar ko affaire garme kon da ciy baax am naa sama benn géer goo xam ne muy maman incha allah dinaa la fa yóbbu bu ko defee nga teg xalam gi jàkkaarloo ak moom bëggale ko ak borom këram mbokk yi ñu ngi doon am mbégte baax a baax fekkoog yéen ci jataay bi nga xam ne moom lañ am tey muy jataay boo xam ne yéen ñi am noppi garmi seen xol sedd na yéen ñi nga xam ne yéenay dund way yu neex seen xol sedd na ci ku ñu jàkkaarloon muy naanaan am bis nekk la 10 ma ciy woo képp koo xam ne sama géer ga ma ciy woo ñu fexe jàppale jigéen ji ndax ku jar a jàppale la ndax musique Sénégal instant yi dafa war a nekk ci loxoom ndax bu dee ndaanaan la ni xaar fees na ko dell su dee mën a way fees na ko dell macha allah yal na ko yàlla lafal cat fi mu bëgg àgg mu àgg fa en tout cas bëggoon noonu baax a baax jàkkaaroog xalamkat bu mag bi di Abdou Mbaye di ndaanaan di géwél mën lool li muy def nga xam ne bu yëngalee xale mi suñu xel dem ci yu bëree moom tamit ñu feggoon ak moom mu nekkoon jotaay boo xam ne jotaayu garmi la ñu ngi gërëm baax équipe technique bi nga xam ne ñoo nekkoon seen ginnaaw dañ ciy wax Baye Lamine mi nga xam ne moom moo yor wàllu son yi ak Youssou mi nga xam ne moom moo nekkoon ci caméraman bi ñu koy jaajëfal baax a baax di gërëm suñu sponsor ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu àndaloon tey ci jotaay bu yàgg bi di VIP assurance nekk jaxaay moom tamit nekk koo xam ne su fekkee da ngaa bëgg wàllu assurance jokkoo ak moom muy VIP assurance nekk nit ku baax boo fa demee gars yi taxaw bu war def la li nga xam ne moom la nga bëgg ak Go Parfum taalibe Serigne Fallou bi taalibe Serigne Abdou Karim bi moom tamit nekk Fass Mbao nekk nit ku baax nga xam ne parfum yi nga xam ne moom moo jëm ci kilifa yi moom yooyu lay faral di jaay nga xam ne Baye Abdou Karim mu Serigne Fallou day bëgg baax a baax bu gisee Go ak xeeti parfum yi nga xam ne moom lay yëngu moo tax nee na moom du laal parfum bu dul parfum Go kon Go taalibe Serigne Fallou bi ñu ñaanal la baax yokku muy naanaan baax a baax ñu lay woo suñu bisu rakk ji muy le 10 incha allah di gërëm baax a baax ñëpp di sant ñëpp sama xel dem ci baax a baax Cheikh Fall Diop moom mooy PDG bu Mabou Groupe nekk président ASC Teranga nekk ci Kër Massar moom tamit di def lu baax ñu koy bëggalee baax a baax di ko woo suñu bisu rakk ji di leen jox dig daje incha allah ba beneen jotaay jaa ngeen jëf